yaa di sun girma jëm ca Yàlla siraatal mustaqiman zabu teeri jinaan siraatal mustaqiman Borom Tuuba yaa di suukar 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 Sëñ Bamba neex jógal taxaw ci kaw magal Mbakke ko masal doodu mos lu bay nooraane ajana ndollen ndollen bay nooraane bam se ba hadi darroji anu cukka kum jom butu kaniya jadi deni irane Tuba doxum gën butu kaniya Tuba butu kaniya jadi deni irane Karijan butu kaniya jadi deni irane Karijan butu kaniya jadi deni irane Karijan ya Ahmad al-Khadim butu kaniya jadi deni irane Ya Karijan kaji akalak kaniya jadi deni irane Ya Karijan kaji akalak kaniya jadi deni irane Tuba hargaragi kholianu terebew dukuniya aknangi hamang nasaran be Ahmadu yanu terebew dukuniya bala ya fiqan kang yami bangilay raya tublo abdul ghafur makhane kang yami bangilay raya tublo Tuba ya Muhammad muridinu andal bagai beryanu kagalek saidane bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc